ñun amuñu lu ñu jot nous sommes patients parce que gis nga wàllu yoon boo ko bëggee def ci parparloo ak ci përti wala ci yàkkamti daanaka du sotti li am solo pour ñun mooy ñu xam ni bu fekkoon ni 1000 questions lañ leen di posé ñoom am nañu ay tontu ci 1000 questions yooyu bu fekkoon ne dañuy toog ba suba 5 heures du matin ñuy laajte ñoom noppi nañu pare nañu psychologiquement intellectuellement mentalement pour toog ak ñoom tontonte ak ñoom ci wàllu woowu te lépp ñu teg ko ci dëgg ci dëgg ñun nag li ñu war comme ni nga ko waxee léegi mooy ñu ànd ak ñoom ci wàllu ci épreuve bi je pense li ma waxoon léegi rek def nañ ko ñi ngi xaar conclusion yi ci mënti génn yi ci mënti di génn it buñ ci àndee ak ñoom parce que nangu nañu ni c'est une bonne distribution de la justice maanaam li yoon waroon taxawee da koo taxawee te mat na sëkk lu ci génn daañu ko nangu bu ñu amee njort ni yoon dafa jàngit daanaka bari na parce que chaque fois boo xamante ni bii homme politique la yaa ngi koy wax bu fekkee ni dispositif bi ñu jël nii bu doon keneen la xëy na du demee nii mais xëy na c'est l'envergure parce que aussi ñi fi dugg c'est pas n'importe qui du ñooy Samba Boy c'est des honorables députés élus par le peuple sénégalais pour représenter à l'Assemblée nationale donc c'est pas des gens qu'on peut appeler n'importe qui am na lu ñu leen wege am na lu ñu leen mandargale moom indaale nañ ko bi ñuy ñëw nañ leen bàyyi seen i mandarga yooyu. jërëjëf Souleymane je voulais aussi tamit préciser je voulais également yokk ci ne ñoom itamit xamuñu lan moo tax ñu leen di dégg c'est gisuñu convocation mais ñoom dañoo déposé aussi des plaintes en bonne et due forme parce que ñoom ñëpp ils ont justifié maanaam andi nañu ay firnde ci ay incapacité temporaire de travail ñoom ñaar ñëpp andi nañ ko donc mënu ma la ni ci lii lañ leen di déglu wala ci lee dañu am njort ne rek xëy na ci seen plainte lañ leen di déglu xëy na ci beneen plainte lañ leen di déglu bu ngoonee incha allah dinañ am ay information. d'accord honorable est-ce que tey ëllëgu député yi nekk ci poste tey ni honorable député am immunité parlementaire nekk en pleine session ñu convoqué leen à la police est-ce que jotul saytuwaat moom laay wax naa ko léegi mais loolu lépp les appréciations qu'il faudrait en faire on laissera aux avocats le soin de le faire ñun ñu ngi leen di woo ci kanamu yoon am na ay charte yoo xamante ne bi yoon tëral na ko ci wàllu nekk député ak li nga xam ne noonu la ko yoon di aare ñu ngi leen woo fii ci biir commissariat ci DIC ñëw nañu ñu leen wax naan dañoo dañoo làqu dawuñu làquwuñu ñoom ñoo doxal seen bopp ñëwal seen bopp on remercie d'ailleurs les autorités policières ñi nga xamante ni bii bu ñu leen expliquer taxawaay bi nga xamante ni moom la député yi am ci wàllu moom seen bopp respecter institution bi nga xam ne bii mooy DIC danañ doxal seen bopp ñëw wuyu si bi ñu amee firnde ni am na ay convocation en bonne et due forme doxal nañ seen bopp ñëwal nañ seen bopp autorité police yi ñu ngi leen ci remercier ci wàll boobu parce que démb am na yoo xam ne mi ngi doon am xëy na rafetlu wuñ ko woon trop mais ils ont compris bàyyi nañu député yi seen sago fanaan nañu xëy nañu ñëw nañu wuy si leen mais on leur fait confiance ci ne ñoom seen bopp ñu ngi dugg seen i loxo dinañ wuyu ci tontu yeneen di laaj mais bu lépp noppee nañ ko delloo ci yoon buñ ci rax politique buñ ci rax parparloo buñ ci rax lenn luy tax boo léegi lu ci mënti génn ñu ne dañoo jenge nii wala dañoo jenge nee donc loolu lañ ci bëggoon wax ñun nag suñu warugar mooy ànd ak ñoom parce que on les soutient ils ont notre soutien absolu ñu ngi leen di gunge. parce que seetlu nañu li fi nekk ci député ëpp na 10 députés yoo xam ni ñëw nañu pour soutenir. mais c'est normal parce que nous sommes en session lu ñu mën ci wax it danañ ko delloo ci wàll boobu parce que li ñuy wax daanaka flagrant délit buñ ko seetee bu baax on peut poser le débat sur la constitution wala sur la nécessité wala sur l'intégralité même de la notion de flagrant délit loolu xëy na ay débat yoo xam ni ñoom seen bopp avocats yi seen xam-xam màcc ci wàll boobu ak ñoom kilifa yi xam ñoo yor biir danañ ci waxtaan mais li amoon solo pour ñun mooy ñu ànd ak ñoom ñëw fi ñu xam ni ci suñu njaboot lañ bokk ñun ñëpp ñëw nañu pour leur exprimer notre solidarité njaboot la famille politique est venue la famille parlementaire est venue pour leur dire vous n'êtes pas seul dans ce combat là vous n'êtes pas seul dans cette épreuve là loolu moo nekkoon suñu tànk je pense que matal nañ ko. waaw président dañuy ci wàllu seetlu ay convocation DIC yàgg na di am mais disposition policière bu toll nii lu ci raar la est-ce que njort nga ni ñoom danañ ci génne delluwaat assemblée nationale. non ñun amuñu lu ñu njort nous sommes patients parce que gis nga wàllu yoon boo ko bëggee def ci parparloo ak ci përti wala ci yàkkamti daanaka du sotti li am solo pour ñun mooy ñu xam ni bu fekkoon ni 1000 questions lañ leen di posé ñoom am nañu ay tontu ci 1000 questions yooyu bu fekkoon ne dañuy toog ba suba 5 heures du matin ñuy laajte ñoom noppi nañu pare nañu psychologiquement intellectuellement mentalement pour toog ak ñoom tontonte ak ñoom ci wàllu woowu te lépp ñu teg ko ci dëgg ci dëgg ñun nag li ñu war comme ni nga ko waxee léegi mooy ñu ànd ak ñoom ci wàllu ci épreuve bi je pense li ma waxoon léegi rek
def nañ ko